waa sëñ Modou Ngom moom la ñu jox kaddu gi mu yëkkati kaddu Serigne Cheikh Ahmad Bamba Touré kon na ñëpp maase teewlu. naka noonu it Serigne Cheikh Diop mi nga xam ni moo fi nekkal waa kër Serigne Souhaïbou moom it njabootam teew nañ fi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, kàddu gi nga xam ne jaar na ci man mu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Bamba Touré mii jëm ci sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu sëriñ Souhaïbou mu sëriñ Touba. muy kàddu yoo xam ni moom mii sëriñ bi say kàddu yu jëm ci yow ñu ñaan la rek balaa li mu nu yónni ñu yëkkati ko nu di la seedeel. kon moom mii dama koo ñaan léegi ni ko mënoo ñàkk ba jël kàddu moom sëñ Cheikh mi ndax lii dafa rëy ci muridi Cees yi, rëy ci waa Cees, rëy ci seeboo ma ne adduna. ndax jataay bi léegi rek am na ñu nekk ca Amérique di ma wax ne ñoo ngi ànd ci jataay bi léegi rek. kon ñu di la wax ne ci kàddu murid yépp ñoo maase di sant ci jéego yii nga jóg ñëw fii ci kër Cheikh Saliou Touré jaare ko ci Serigne Cheikh Bamba Touré ni ko dinaa la gane si. Serigne Cheikh Bamba yëkkati ko woowaa dëkk bi woo ñi ma ko bokkal ñëpp mu di la wax ne ñun murid yi kenn ku nekk ca nun mënoon ngaa jël kàddu waaye buñ ma tànnee ni ma waxal ci kàddu murid yi Cees yëpp mënuñoo paase ak cant ak ngërëm ci jéego yii nga jóg si jëm si fii ci kër Serigne Saliou Touré di la ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral la. li lay wax ni mbégte bi kenn xamul fu nu koy app ñëpp la seeni xol fees ñëpp a bég ndax tey jii ñi nga gëjoon a gis ak ñëpp gis nañ leen ci wooteb sëñ Cheikh Bamba Touré bii. kon ñu di la santaat di la gërëm di la ñaanal yàlla di la wax ni nag moom sëñ Cheikh Bamba mii li tax ma woo ñu jóg ñu nag waajuram la woon de ak sëñ Saliou Touré waaye jukko ji mënu wooyee nag moo na ko wan li nu ko bàyyeel demul fenn te lu waay nekk mu ànd ci ak yow te kenn mënu ko ca lu mu am bokk na ko nit ñi te tëgul kenn dara ba ci woote bii loo wax mu ni bàyyi leen. kon ñu di la seedeel ni ñoo ngi koy sant di ko gërëm. murid nag mënuñoo ñàkk sant ndax lii nga def léegi lay wax ci suba bi lay gàttandoo ma ne yoon wi de mënta ñàkk ngan yoonu murid mënta ñàkk ngan sëñ bi tey lu mat juróom benn kilomètre dëkk bi buntu kër bu ne génn nga bég ci yow di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa amul benn murit boo xam ne romb nga fi nga romb te bégul. kon nag ñoo ngi lay sant ci turu muriti Cees yëpp fii na su ma jëloon rajo bi tudd jiwriñ yi fi teew ak kilifa yi fi teew du ma yeggal waaye damay wax rek ni muriti Cees yëpp ñoo ngi ci biir. kon li ci des dama ne woon Cheikh Bamba suñ Cheikh Bamba mii mënuñu koo ñàkk mu jël kàddu nun nokk ko ñaan waaye moom xam nga lu ma waxoon da ma sëñ Abdou Samad mii ñëw fii këram la ñëw mooy wax mooy tontul boppam day toog diglu ko lu mën a wax ñu jëfe
moom mii loolu la wax ma ne ko nag mënta ñàkk ngeen ko jaajëf mu ne ma kon tàmbalil kàddu gi ci turu murit Cees yi kon sëriñ bi jërëjëf noo nga lay santal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci bin lay gàttandu rek maa ngi moom cootoom laa dugg dafa am benn baat bu mu dégg am ko wax bay sant di wax Touré waaye daf ko woo ni woo leen ma diw ba mu ñëw mu ne na ñëpp maase sant Serigne Touba ak sëñ Abdou Samad ndax gan da nga koy teral te sëñ bi lii mu def moom rëy na ci moom moo tax ñëpp maase di wax jërëjëf Serigne Touba noonu la ko sëñ Sall Touré daan waxee jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jërëjëf kàddu gii day sëñ Sall Touré ñu ko jàngal te day kii waxoon léegi xam na ni kooku dañ nag réer dañ na ak réer moo toog yëkkati ay loxoom fii ci jàkk ji kon nag bañ a guddal sëñ bi bëgg nanu sëriñ bi bëgg nanu sëriñ bi murid yi bëgg nanu sëriñ bi murid yi bëgg nanu jërëjëf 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 addunaa bëgg ndax fi mu ne nii ma la wax adduna sépp ñoo maase ndax am na ñun tudd ñu jóge Touba ñoo xam ne Cheikh Bamba mi day woowu leen sëriñ Cheikh Bamba nga bal ma ndax moom mii kat léeg-léeg dañuy wax naan sëriñ Saliou Touré xam nga ko kenn du ci wax liñ ci war a wax sëriñ Saliou Touré yaa koy wax ku la ko gën a xam nekkut fii ci kër gi kon jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf naka noonu it njabootug Serigne Saliou Touré gu jigéen gi ci njiital soxna Njaxat ci nekkug jóorinam soxna Maam Bousso mu mag ñoom ñëpp ànd nañu ak Serigne bi ci ngan gi ci taxawaay yeeg yëpp ànd koog jigéen ñi nga xam nit ñoo àndoon ak Serigne Saliou Touré ba mu leen di tagg naan leen saa jigéen ñii Serigne Assane Kane Nasru yebal na fi rakkam di imam ba sëñ Maxtar Gueye ak mbooloo mu takku magi taalibe yi la teeru it Serigne Abdoulahad Seck Serigne Yoro Diop Serigne Dam Kane ñoom ñëpp ñu ngi fi waaye mboolem ku nekk Thiès yaa ngi ci biir Serigne Cheikh kon sëñ Xaadim di la wax xamal nit Serigne Cheikh sëñ Xaadim Thiam bismillah